salaamaaleykum kon yéen mbokki taalibe yi yéen mbokki jullit yi ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci silsila boo xam ne ni ay nettali yoo xam ne dafa jëm ci Sëriñ Tuuba Xaadim Rasuul ndax gis nañ ne wax yi bari na lool waaye nag sukkandiku ko fu wér day am solo ci silsila boo xam ne ni day gàtt lool moo tax ñu fas yéene cee ànd ak Sëriñ Cherif Bousso Nawel di doom ci Sëriñ Ibrahima Bousso ñu gën koo xam ci Sëriñ Ibra Mbirkilaan ay jamono masoon na fee nekk xalifa Mbusoobe sëñ Ibrahima Bousso moom di doom ci Sëriñ Masamba Faati Bousso sëñ Masamba Faati di doom ci Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne moo bokk ak Soxna Jaara lépp sëñ Masamba Faati moom nag di koo xam ne ni ku Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fonkoon la lool jegeel ko ci boppam nga xam ne ànd nañ fanweeri at doomam jooju nag di sëñ Ibrahima Bousso tamit Sëriñ Tuubaa moo ko dalal nga xam bàyyam moo ko daa andi ci moom ca la dale ñëw na fa ay yoon fekk ne jataay ku baax ki lu bari sëñ Ibrahima Bousso moomu nag nett li yi ñu fi nar a indi yépp nag ci moom la jóge nga xam ne Sëriñ Cherif mii lépp lu mu fi nett rek ci baayam moom la ko déggee baayam déggee ko ci sëriñ bi wala mu déggee ko ci baayam kon incha allah dañ leen ko andil topp ko ay xaaj ba keroog lépp di jeex ñu ngi ñaan nag suñ boroom mu nangu liggéey bi mbooloom jullit ñëpp jariñu ci te mu def ko muy dawal li ñaan sadaxa jaariya yàlla na yeex ba buñ fi jóge woon képp koo xam ne nii liggéey nga ci ba waxtaan wi am ak képp ku ko tasaare ba nit ñi di ci jariñu loola di ñu fekk fa ñu ne nekk ay xewal ak teraanga yoo xam du jeex bu mukk kon sëñ Cherif Bousso Nawel kon nga ñëwal ñu ci diggante ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak Sëriñ Masamba Faati Bousso ak doom ji ñuy wax sëñ Ibra Bousso Mbirkilaan nga ñëwal ñu ci jataay yi nga xam ne amal nañ ko seen diggante ak dalub jàng gi nga xam ne dal na ko moom sëñ Ibra ci sëriñ bi ak lépp la ca aju kon bisimilah ñu ngi lay teewlu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk jullit yi mbokk taalibe yi seen mbokk la Cherif Bousso Nawel maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm mu mel na tey ñu ngi bëgg andi jàmbaar lislaam waaye taalibe Sëriñ Tuuba bu ñuy wax Sëriñ Masamba Faati Bousso moom Sëriñ Mbusoobe ak Soxna Faati Balla moom Maam Balla Mbakke Sëriñ Mbusoobe doomi Maam Soxna Mbakke Soxna Faati Balla di doomi Maam Balla kon mel ne bokk nag sëriñ bi ci wàllu waajuru góor ak waajuru jigéen Sëriñ Masamba Faati Bousso nag mi ngi ganee àdduna Saalum waa kër Sëriñ Mbusoobe yi moo ci njëkk ganee Saalum 1865 la ganee àdduna ca dëkk bu ñuy wax Afetun ku taxaw woon ak waajuram la Sëriñ Mbusoobe moo ko jàngal lu ëpp ci njàngam ku ko fonkoon la ku taxaw woon ak moom lool lii nag sëñ Ibrahima Bousso moo ñu ko nettali ne Sëriñ Masamba Faati moo ko nettali nee na taxaw gi dem na ba ci Sëriñ Mbusoobe yu bari lu mu daan defloo moom la koy defloo nee na mi ngi fàttaliku benn bis boo xam ne foofe ci aafe benn waaye boo xam ne daa jëloon alal ju moomut li ñuy wax sàcc ñu koy seet nag xamuñu kuñu Sëriñ Mbusoobe jël aw kayit du weex tall jox ko Sëriñ Masamba Faati ne ko demal yóbbu ko ci jàkka ja mu yóbbu ko ci jàkka ja yor ba ngoon mu ne ko demal jëli ko ne Sëriñ Masamba Faati ne ba mu jëlee kayit ba mu ñëwee fekk ñu bind ca turu kooka waaw mu ne noonu la ko Sëriñ Mbusoobe seete kon loolu xar baax la ne bi mu ñëwee Sëriñ Mbusoobe jox ko kenn ci fere yi mu jàng ko ne ko diw nee yaa jël alal ji mu ne ay li yoon maa ko jël Sëriñ Mbusoobe yar ko def te la ci yoon santaane nee na loolu def na ko ba tey nee na it lu ëpp ci bagage Sëriñ Mbusoobe yi moo ko yoroon lu mel ne kaggu ya moo ko fare woon ak jees jëm daan xare ci moom la mujj ndax taq gum taqawoon ak moom li ko booleeg Sëriñ Tuuba nag mooy bi nga xamee ne Sëriñ Tuuba sàkku na Sëriñ Mbusoobe jóge Naawel ñibbi si Mbàkke yónni Cheikh Ibrahima Fall mu jëlee ko booba la ànd ak Sëriñ Masamba Faati Bousso ba mu demee nag mu jëbbal ko Sëriñ Tuuba ca Mbàkke keroog la ko jox Sëriñ Tuuba tàmbali ko jàngal na ko lenn tarbiya na ko lool foofee la ànd ak Sëriñ Tuuba fanweeri at yu mat sëkk yoo xam ne ànd nag sëriñ bi ji lu ëpp lu sëriñ bi doon jëfandikoo ci wàllu xéewal moo koy yéwénal moom Sëriñ Masamba Faati Sëriñ Ibra ko nettali mu ne foofii ci Mbàkke bañ fa nekkee nag fekk ne Sëriñ Mbàkke Bousso laxasoon na jàngi fu ñuy wax kër Samba Tukulóor Ka waaye muy bind ay leetar ngir bëgg Sëriñ Masamba Faati fekk ko fa bu bindee leetar bu ñëwee Sëriñ Tuuba gis leetar bi téye ko mu koy def ba muy ñetti leetar
mu ne Masamba de maa ngi koy bind lettre bëgg mu fekk si ma waaye daa mel ne lettre da aggut xaaral ma ñëw dama sama bopp bi mu ñëwee nag la ko Serigne Touba téye ne ko wan ko lettre ne ko lettre yi nga bind yëpp mi ngi nii maa ko téye damaa bëggoon nga dikk damaa xam ne su ma téye lettre bi yàggee da nga dikk te dama laa soxla woon daana wax naan Masamba war ngaa sant Mbàkke Mbàkke war ngaa sant Masamba ndax Masamba kat yow bëgg si Mbàkke ñëw moo tax ma téye la fi ba lu war ma def ko ci yow daan ne si Mbàkke Buso it téye gu ma téye Masamba moo tax nga dikk daan leen ko wax foofee la ànd ak Serigne Touba nekk ak moom ci Mbàkke ba niñ sancee Daaru Salaam noonu ñu ñaan Cheikh Ibra Fall moo gisoon suuf si sëñ Masamba Faati nettali ne loolu day fekk na ko keroog bi Cheikh Ibra Fall ñëwee tibb wax ne sëñ mag bi ne ko gis nañ suuf soo xam ne day Mbàkke ma nes na faa jaamu yàlla te jàpp nañ ne ba ku fa nekk loo am yàlla dana def mu toog nee na sëñ Touba ne ko demal tibb ci andil ma nee na Cheikh Ibra Fall keroog bi mu tibbee suuf su andi fekk na fa sëñ Masamba Faati moo ko nettali nee na ndax mu ne ko ndaxam Ibra Fall day lu wér nga wax keroog nag lañ waaje Mbàkke nag mu yebal fere yi ñu dem Daaru Salaam defar fa ay néeg nee na jàkka jooju ñu naan Cheikh Ibra Fall daa ñëwoon ne ilimaan des na gannaaw nee na si Masamba Faati nee na fekk na ko nee na jàkka ji kat doontoon tabax lu mel ne càkkaar la woon bu rëy bu yaatu am benn jën bu mag bu def ci digg ba ña xam ne moo ko téye nee na bi ñëwee fekk Serigne Touba ne ci ginnaaw sàppe yi Cheikh Ibra Fall daa jàpp ci jën wi ci digg bi yëlëb ko ñax mépp wadd mu ne ilimaan des na gannaaw waaw ñëpp daw ba mu des sëriñ bi mag bi mu ne ma ko ilimaan a nga ne kee la yàlla jaral bakkanam kon moo war a jiite sëñ Masamba Faati fekk na loolu nee na sañ Daaru Salaam it mas na faa seereel loo xam ne Baye Cheikh Anta Serigne Touba ko waxoon nee na si Masamba Faati nee na fekk naa loola nee na Baye Cheikh Anta yoroon nag fetal da daan def bu ngoonee mu dugg ci àll bi wut ci li nga xam ne mooy njanaaw yi rëbb bu ñëwee di ciy defaral sëñ bi di ko jox addiyee Serigne Touba am bis nag Serigne Touba ne si Masamba Faati wal ma Cheikh nee na bi mu ñëwee mu ne ko Cheikh day loolu nga daan def na nga ko yaatal suba ndax dafa am ay gan ñu may seeti te bëgg naa leen cee teral nee na Cheikh Anta daa daw jaay fetal ga moom fi saase daa koy jënde aw yëkk ba ngoon jotee si Masamba Faati ne sëñ bi mag bi si Masamba Faati ne Sëñ Touba ne si Masamba Faati demal wal ma Cheikh mu ñëw mu ne ko Cheikh noo def mu ne ko waaw ndawal ga da ñëw na Mbàkke nee na Serigne Touba ne si Masamba Faati ñëwal ñu ànd ñu seet ndawal ga nee na bu ñu ñëwee fekk muy aw nagoo góor mu ne ko Cheikh yow xër nga di ma jàpp ne la nga daan def rek nga def nu ko déet yow kat yaa ne dangaa am gan ñoo fonk te man Cheikh man loo fonk yow Mbàkke man jaral lan sama bakkan nee na Sëñ Touba yëkkati tànkam bu sell ba mu tiim tànku nab mu ne ko Cheikh yàlla na nga tiime say morom nii nee na keroog Sëñ Touba wax na loolu jotaay bu ma xam ne fekk naa ko man Masamba Faati moo ko nettali Sëñ Ibrahima Biso moo ñu ko nettali nee na keroog bi ñu nee Daaru Salaam googu sëriñ bi daa jekk ba yàgg mu dugg ci àll bi weer wala semaine duñu xam fu mu ne te boobu ne xat baa ngi leen dem tëriis nee na am na bis mu woolu ma ñëw Masamba mu ne ma jëlal der boobu nee ma jël topp ko muy waaxu waaye ma jiitu ko di xal xat bi ak pelente bi nee na mi ngi tooy xëpp nawet la nee na ñuy dem a dem ba tolloog foofu Daaru Rahman fi dex googu nekkoon nee na ab det ndere bi noonu mu ne ma Samba fàkkal fii ma fàkk mu ne ma tegal der bi nee na ma teg mu julli penku nee na mi ngi julli sëlmal nee na keroog bi nee ba guddi gi xaaj tawta nañ fa taw bu ndaw boo xam ne dañoo tooy xëpp suñu yére yi tooy xëpp nee na bañ nee ba fajar gi xar mu jóg ne ma jëlaatal der bi ma jël ko jiituwaat di xalaat ñu wut si waat dëkk bi ci jàkka ja xam nga loolu Sëñ Tuubaa kenn xamul lu mu doon xoolal loolu rek nee na bi ñu ñëwee ñu noddu fajar nag mu dugg ci biir jàkka ji julli bi mu jullee ba génn rek lan taseeg as ndaw li mu ne ko soxna Aminata Lo am na gan muy Cheikh Mamadou Moustapha mu ne gees yam ci Masamba ne ko Masamba demal defal ko la ñuy defal gan gu dikk nee na may bëgg a dem mu ne Masamba ñëwal mu ne ma ñëw mu bind aw kayit bind ca moor rek jox ma kayit ni ma jox ko sa baay daal duggaat àll bi moom dem nee na daan dugg ci àll bi man weer wala semaine wala mu dugg ci loo ba nga xam ne yére yoo xaw naa mel lu xaw a tilim ci saayir mu ñëw mu soppi yére daal solaat yeneen dem moom sëñ mag bi daal duggaat ci àll bi booba nag mi ngi wër nee na leeru Tuubaa gi lay wër booba nee na ma jox ko sama baay sëñ bu soobee kayit wa nee na ñu toog ba semaine sëñ bi dikkut nee na sëñ bu soobee daal koy tuddee Sayyiduna Muhammad mu Cheikh Mamadou Moustapha ci waxin nee na bi mu ñëwee ñu wax ko ne ko nee na ma Masamba ne ba mu ñëwee ma ne ko sama baay da tudd na ko jox na ko tur Muhammad Rasulullahi la ko tudde nee na mu ne ko ndax Masamba day sa baay jàmbaar la lool du nit de ndax de moor jooju daa am lu ma jubloon daa am lu ma gaaroon ndax Maam Mor Anta Sali sama waajur daa tudd moor sama mag Maam Mor Jaara tudd moor moom moomee mu tudd moor te ñi ñëpp ma am yéene tuddee leen doom te Mouhamadou Moustapha mii Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam ne ma nag ma ko tuddee te dimbali ma ci kon nag moom
du nit de daan ne ko kaa ma xamal la sama ndajaay nag mu sëñ Bousso be maa ngi moom ñooyam dañoo bind ci makaarimal axlaaq nee na keroog wax na ko loolu nee na keroog foofu la Daaru Salaam googu keroog mi sanc Touba ba tey moo sëñ Massamba Faty ñoo ko ànd nee na sëriñ bi daa toog ba yàgg mu ne nañ ma wool ku ñu wax Buubu Ja ab rëbb la woon bu miin àll bi nee na bi mu ñëwee sëriñ Touba ne ko damaa bëgg nga yóbbu ma lu mel ne damay dem gànnaar damaa bëgg dem gànnaar te bëggumaa jaar Jolof bëggumaa jaar Njàmbur jaar ci diggante bi buubu ja ne ko mën naa ko de Mbàkke mu ne ko bisimilaay bañ laa daan takk nag nee na boobu ku ñu wax Moor ja Layaabe moo jiite donga yi mu ànd ak fere yi nag nee na ñu jógee Daaru Salaam xëyee fa nag fa ay mu teel nee na ñu ngi agsi ci foofu barab bu suñ mag bi nekk yor lañ fa agsi ak bépp nee na moo fi nekkoon nee na keroog fa la sëñ bi jullee yor su ma sama fan tey nettali de sëñ Ibrahima Bousso nee na ñu julli yoroo ba noppi ñu takkaat nee na ña nga jaar foofu ci forage su ñëpp lan fa mu ne yoonu belal nee na ak guy moo fa nekkoon nee na keroog dallu nañ fa tuuti ñu jóge foofu nag takkaat nee na ñi ngi dem nag ñi ngi toll ak kat bi ñu toll ak kat de balloo ji ndox mi ñu yoroon jeex nee na sëriñ bi ne fu ñu mën a fàggoo ndox xam nga ne boobu sëriñ bi kenn xamul lu mu doon rek nee na buubu dane ko fii de am na deq yi fa nekk yoo xam ne danay faral di am ndox buubu ji ab rëbb la woon nee na bi mu ñëwee mu ñëw ñuy seet ba gis ay pitax yu naaw mu ne waa fee bokk na ci deq yi daa am nañ fa dem mais biñu demee ñu gas tuuti ñii di këdd ñii yor ay bant di gas tuuti rek ndox mi daal di ball nee na ñu wëgg jur gi nee na duy ci la nga xam ne la sëñ bi bëggoon a faggu ci ndox ñu duyal ko lépp waaye nee na foofa fa lañ yem mujj ak gànnaar yoon wa agul gànnaar ndax foofa fa la ko yàlla suñu borom tabaraka wa taala wane leeru Tuubaa mu ne mu woo ma sax ne ko ma sàmba wool ma kii wool ma buubu woo bu ñëw mu ne ko nañ ma wool fere yi mu ñëw mu ne Sëñ Mor ja Layaabe ñoom dem leen ana ko ci xam bépp gañ julle woon yor Mor ja Layaabe ne ko man de xam naa ko Mbàkke mu ne ko noo ko xamee mu ne ko man de biñ déparé Daaru Salaam ba nañ agsi fii sama xel mayoon na ma fu ñu romb ma dagg ak ngeer las ko ngir buñ déppaatee ma xam fiñ awoon mu ne ko ak sa demal ànd ak fere yi ngeen takkal ma fa juróom-ñaari nekk nee na da ñu ànd ak fere dem nag bàyyi fa sëriñ bu mag bi ak sëñ Massamba Faty ak sëñ Mayaasin Ummi Jang ak Buubu Dia sama Mayaasin Ummi Jang nag mooy maami sëñ Modou Bousso Jang nee na sëriñ bi foofa la jógee waat nag moom bàyyi ñe dem moom mu jaar noonu ba àgg kaddu baloo ji bi ñu jógee kaddu bay mu rëccaat jaar ci penkub Touba jaar Ndindi nee na ñëw jaar foofu ñuy wax Njëlemu dem Sexaw ga nee na mbaar mi mu njëkk fanaan Touba mbaar mi mu njëkk fanaan ci Sexaw ga lañ ko def nee na ñu ngi ko defee banti Sexaw ak alom nee na moom moo ko defar ak sama Mayaasin Ummi Jang nee na mbaar mi njëkk fanaan ci foofu Touba foofa la nekk nee na keroog bi nee ba jant so Sëriñ Touba daa woo si Massamba Faty ne ko Massamba fare ma penku daa di woo si Mayaasin Ummi Jang ne ko fare ma gànnaar fare ma sowu nee daa ne Massamba tàmbaleel Baqara jëm keef daa ne si Mayaasin Ummi Jang tàmbaleel keef jëm naasi nee na ma def noonu moom mu ni ci biir mbaar mi ñun ñu ne ci biti ma fara penku kii fare soow si Mayaasin Ummi Jang nee na mi ngi ci biir mbaar mi dënn baa ngi riir ñu dégg muy wax waaye li wax xamuñ ko nee na biñ demee ba guddi gi xaaj man ma agsi keef mareem si Mayaasin Ummi Jang daal di àgg naasi mu génn daal di jël ab doom xar ko doomu guro xar ko jox ma genn ngadd jox wenn wa si Mayaasin Ummi Jang daan ne Massamba saral wuti naasi daan ne si Mayaasin Ummi Jang demal tàmbalee ji Baqara nee na biñ demee ba fajar gi xar ñuy bëgg a noddu nee na ñu jeexal ñaari kaamil yi sëriñ bi nag ne ci biir mbaar mi li muy wax ñu ngi koy dégg waaye xamuñu lu mu waaye dënn baa ngi riir nee na kon guddi gu njëkk a fanaan Touba foofu la ci boori alom gi Sexaw gi foofu ci wetu Ngëlëmu nee na foofu la njëkk a fanaan Touba ginnaaw bi nag bañ fa nekkee nag la sëñ Buubu Ja la Buubu Ja ñëw ne ko nag néeg yi noppi na mu taxaw foofa doo ko dem nag fii nga xam ne fi leen ko denc nee na ñu ngi ko defoon foofu am mbaar nee na daana bind di fi suul daana fi dugg di fi xëlwa lu yàgg moom foofu ci Touba lii bokk na ci sanc Touba bi nga xam ne Massamba Faty ànd na ci ki nga xam ne moo ko doon sàkku ci Serigne Cherif Bousso di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi Serigne Khadim Mbaye Touba Longhor jërëjëf